Assalamu alaikum, chers amis internautes. Assalamu alaikum, chers inconditionnels de Hassan Sarr, coach international sénégalais bi Sadio Mané. Bi nga xamantene tay moy suñu fierté ñun doomu sénégalais waye moy fierté Afrique ndek performance yu maga mag yi nga xamantene tay mu ngi koy def Afrique bi yëkëti, mu ngi koy def Europe bi yëkëti touru Sénégal mais ak touru Afrique aussi. Mën nañu né gën nañu sawar ci mom, gën nañu contane ci mom parce que tay mu nañ leen waccul li nga xamné mom la doon def parce que ñëpp gis nañ école bu mag bi mu fi defoon mu upp 200 millions mu def ko ci éducation Sénégal aussi gis nañ hôpital bu mag bi nga xamné mu ngi koy tabax feulé ci Bambali gis nañ aussi terrain yi nga xamantene day mu ngi koy def feulé ci Bambali gis nañ social bi mu def feulé ci Bambali Bambali dëkk la bo xamné tay mu ngi ci Sénégal école état la mo état moko mom hôpital état moko mom lolu ay responsabilité état la waye mom en tant que patriote yalla mu ngi ko may mu yëkëti alalam def ko ci waye dessul ginaaw ci li nga xamantene tay moy musibe bu bonne bi nga xamantene tay mo dal aduna aduna yëpp yëngatu mu def ay milliers de morts au niveau de monde tay mu nañ ni Sénégal amagul ben mort yalla na bu mu am ben mort na ñepp wuur ak jamm mu ne du dess ginaaw ci xex bi limu mëna xexé moy mom yalla may nako teranga muy keuti 30 millions comme niko ay natangom défé né jox ko état pour ñu xex fébat bi nga xamantene tay moy corona virus ko ñu nan ko covid 2019 mu nek pandémie international muy keuti 30 millions joxé ko mu nañ ni 30 millions yoy tay Sadio Mané gis na khalif bi def ko gis na Wally Seck def ko gis na Pape Diouf def ko waye gis na Youssou Ndour def ko parce que li lañu bëgg ci ay doomu Sénégal bu rew mi nekké ci ñakaré ñu woné sen bop parce que buñu nekk bu ñëpp dajalo rek lañu mëna xex lepp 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 le Sénégal est un pays un et indivisible fierté la tay Sadio Mané contane nañ ci yow bu baaxa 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 baax je pense que li ni dañ ci wo képp ka nga xamanté tay yalla may nako teranga muy footballeur muy basketteur muy sportif yi gëna mag ci réew mi ñu woné sen bop bu baaxa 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 baax ci li parce que li nak xexu réew bëpp la du xexu état du xexu kenn ñu ñaan citoyen aussi ñu top instruction yi nga xamanté tay état bi joxé nako ci fièvre bi ndek ñu mëna daan coronavirus fi ci Sénégal comme niko yenn réew yépp wagandé ko comme niko yenn réew yépp commencé dan yalla na Sénégal dan coronavirus ak jamm yalla na Afrique dan coronavirus ak jamm yalla na monde bi yépp dan coronavirus ak jamm contane nañ ci international sénégalais bi Sadio Mané di ci wo képp ka nga xamanténi tay Sénégal nga yalla may na la teranga mais di ci wo sun citoyen yépp yépp ñu xamné li pandémie la sax lu épidémie aduna yépp la laal ñi am doolé ñi amul doolé ñépp la laal djulit ñu dul djulit ñu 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 dul ñu ñul ñu wéx ak ñu ñepp la laal kon ñu top li nga xamantene tay mom moy instruction yi nga xamantene tay état bi joxé nako docteur yi joxé nañ ko pour ñu mëna muccu ci fièvre bi yalla nañu yalla muccal hasta luego c'était le serviteur du football Hassan Sarr course n'oubliez pas de vous abonner et de cliquer sur la cloche de notification.